siyaar mbokki jullit yi mbokki taalibe yi saa su ne bismillahi rahmaani rahiim yal na yàlla dolli leeral daan toll si 100 mouton téeméeri xar yoo xam ne daan nañ ko jël ko fi nekkal Serigne Touba ñoom daan na jël téeméeri xar it ko ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba te teewul daan na ci daal tolloog 60 xar jox ko néew ji doole ji loolu Serigne bi daan na ko def muy Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar yal na yàlla dolli leeral tasius barke ki nga xam ne nag moo ko wutu Serigne Cheikh Bintou Fall di Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar am ci boobu ba léegi ñu ngi doxal di soññ njaboot ak taalibe yi nga gis ni njabootu sëriñ bi ñenn si ñi kenn ku fi ne ka nga jiite ñu ngi si jiite taxaw nañ ba def ci leen kéemtalaay kattan jëbal ko Serigne Cheikh bi nga xam ne Ibrahima Diaye ndongale Ibrahima yeneen xar yi nga xam sax ñi ngi war a ñëw lim biñ soxla war a mën a mat ñu soog ko yóbbu yàlla na yàlla yokk ak wér ndax Serigne Touba ku ko lebal ker Serigne Touba ku ko lebal ker mu fay la guddi ba tax na kon noonu rek lañ ko daan sàlloo saa su ne ba tey noonu lañ koy taxawee lépp si njaboot gi am nañu accès gut am na ñoo xam ne après lañuy indi waaye daal lim bi moom fii ba Tabaski jàll ni lañ koy doxal ni lañ koy taxawee ñu wax yow ni sax am na yeneen mbokk taalibe yi accès xam naa seen liggéey lañu indi suñu am di moo tax it lii mënutu na ñàkk yenn taalibe yi nekk nga xam ne ñu nekk bitim réew ak ci biir réew mi te xam li moo dig Baye Fall ndax Baye Fall mënoo am Tabaski sa sëriñ Tabaski wul dëgg la ndax sëriñ bi maa ngi rappelé yow njaareem joxe naa lim bi war a joxe fii muy téeméeri xar demaat joxe lu ma comme lim bi ma koy waxoon joxe lu tolloog 60 mouton ba jël xar yi mu war a Tabaski di ko joxe ba nga xamee ne si yàlla dogal na bi mu ko joxee taalibe yi dem jëlaat ay xar indilaat ko pour seen boobu tamit suñ bi joxewaat xar yooyu nga xam ne xar yi mu sëñ waroon Tabaski njaareem ñu koy war a indi dañu bàyyi ba ñu julli si jàkkati ba ñu soog ko indi sëriñ bi kon loolu waree ne sëriñ bi pas-pas ak pasteef ak dimbal gu ñu dimbal doomu aadama yi ak yàgg leen a taxaw moo tax suñu borom wërsëg ko loolu ndax dafa demoon ba nga xam ne si ni njaboot gi day joxe ba kenn ku si ne rek xam nga ni sëriñ bi ni muy liggéeyee sëriñ Touba maam Serigne Fall noonu la koy defee si jaamu yàlla yi parce que daal bind ab liste moo xam toile moo xam jaareeb la dina ko joxal nga xam ne yow daanaa une semaine avant Tabaski da ngay yor sa xol distribuer ay xar yoo xam ne ñoom duñ ko laaj wala duñ ko sàkku si dañu ñoo jég ñoo xam ne sëñ bi jox na leen lii kon buñ accès bi suñu xel dina dem ci loolu ñu ngi sant di ñaan sëriñ Cheikh bi nga xam ne moo jiite liggéey bi jiite njaboot gi yàlla kàttanal ko li waajuram sumboon man koo àggale bi jaay sëriñ mu jot sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu bokk taalibe bi yëpp jërëjëf sëriñ Abdou Fall jërëjëf sëriñ Cheikh Abdou Fall yaa ngi fi teewal bak